هنيئا لإبراهيم لاح هلاله هلال بدا للناظرين جماله. ما شاء الله يا sant Yàlla ñu ngi ziyaare ñëpp mboolem ku ñu fekk fii ñu ngi ziyaare ñëpp. jërëjëf yàlla nangu ziar bu baax. amiin yaa rabbi. macha allah tontoo yàlla yërëm naa ko nag. gaay mi ñoo koy tooñ xam nga moom suñ ko bàyyee pour mu mar a noppalu rek gaay mi duggaat ci sama 18 te man xam nañ ne buñ duggee sama 18 du yomb. waaw moom kañ la demoon boole ji noonu man de kon kaar gi fàtte na ma fi. loolu daf laa raw de yow kaar bi bana la fi dem na boole ji de. ah. gisoo ko ba muy dem kanaa ni mel. booba affaire yi dafa métti. ndeysaan. affaire yi booba dafa métti. ah moo woote yàlla de te am nopp di dégg di gis. xool ko. Mina Baram dégg nga. dégg naa ko de ay réew moomu jàpp sax. saa bi de mu ngi mel ne xale buy tari alxuraan. tontoo yàlla. li ma ci gën a neex mi naa mooy sonnal na ma danaa la ko kalaame nag kalaame fa yàlla buy kalaame. koo xam ne mboolem atte yàlla yi ci sa loxo la nekk mboolem atte yàlla yi yow yaa ko yor haysu kaana allahu rabban fu yàlla nekk da yàllaam nga yow yaa ngi fa nekk xalifa bi yàlla ci mboolem atte yàlla yi yow yaa ngi xam ne lépp luy dox ci diggante jaam ñi ak yàlla ci yow la doog àgg ci jaam ñi léegi yow ngay dem di boole ji kon moo lay xamal ne oote bi lu dëgg xam nga lu dow dëgg maanaam soo ko bàyyee rek nit ñi am jàmm. acca ku bëgg a dugg rek man ngaa ñëw nag man maa ngi xaar ñëpp waaw tey moom ku ñeme rek ñëwal tey dama tàng jër ku ma fekk ci kaw tey du baax ci yow. ma ko jàmbur affaire dara rate woo dara lépp dina ñëwaat ak tontoo yàlla rek danaan ful rek lépp feeñaat. Zeyda jël leen kenn na kenn ñëw gaaw acca ku ñeme rek fekk ma ci kaw. Ahmed Dieng ñëwal voilà. yàlla na ngu ziar. naka taw xew mbaa yéen a ngi am jàmm bu baax. sant yàlla alhamdulilah. macha allah ñu ngi lay ziar bu wér a wér a wér. jërëjëf yàlla na ngu ziar. ñu ngi ñaanal yàlla bu baax. macha allah. di kontaan ci live bi. wax ne maanaam nit ñi nañ bàyyi caaxaan. parce que Baye Niass comme ni nga ko waxee rek Baye Niass du morom. dëgg la. te fii maanaam ak koo mën a doon. ak daraja boo mënti am. ki tax nga am daraja boobu mooy Baye Niass. dëgg la. kon est-ce que yelloo na tey maanaam ñuy wutal Baye morom. déedéet. tey nit ki tey wala muqaddam bi bu demee tey bañ ràññee ko
di ko sukkal di ko raamal di ko summal mbaxana di ko summil dàll kenn lu ko ku dul Baye Niass dëgg la ci lu wér teraanga googu yëpp ku ko defal Baye Niass moo ko defal teraanga ji dëgg la est-ce que yellu na maanaam ñu taxaw ñu naan maa doon nu Baye ak man maay nangam jëlal la delloo ko Baye Niass dëgg la parce que démb ak bërki démb yow kenn xamutoon dëgg la ci tax ñu xam la bel nit ñi ràññee la topp la di la sukkal di la raamal mooy Baye Niass dëgg la xaqiqatan kon warul koy wutal morom wallaay dëgg la li nga wax loolu la gars yi mënta nangu rek loolu di dëgg dëgg la te loolu mooy dëgg Baye Niass rek point waaw Baye point loolu de moo fi nekk loolu daal laa bëgg mu daj àdduna bi yëpp taalibe Baye yëpp nangu ko ñoom nag déggoo sànq mu naan yàlla yénent rek la bind point déedéet du foofu de Baye point lañ wax lañ bëgg nga wax ko wallaay loolu lañ mënta nangu mais dinañ ko nangu de ah Baye point de moo fi ne de parce que démb ak bërki démb maanaam Sangi Njaay boobu kenn xamutoon kan mooy Sangi Njaay dëgg la ci tax nag ba ñëpp xam ko di ko sukkal di ko raamal daraja jooju ak maqaama boobu tey kenn defalu ko ku dul Baye Niass dëgg la xaqiqatan dëgg la nañ jël yëf yi rek ñu delloo ko Baye Niass delloo ko waaw dëgg la waaju la yërëm dugal la ci toolam nga topp ko ñaay booba daf lay dal di génne Sidi Barham daal di génn lekk leen ci meññet mi ci tool bi te dolli koy léem borom tool bi janoog yéen mooy Sidi Barham wallaay dëgg jërëjëf Cheikh bi kontaan ko defee rek noppalu jërëjëf kontaan naa trop jërëjëf acca man na maa keneen ñëw ci laay bi doon la ziara jërëjëf kontaan naa bu baax ci dugub bi heure bu ma ñëwee si sa live même bu ma duggul moom dinaa seetaan live bi ba mu jeex jërëjëf kontaan nañ ci bu baax jërëjëf ok na keneen ñëw Ahmed Dieng sant maa ngi lay ziar bu baax yàlla nangu ziar marhaban maa ngi ziar ñu nekk ci live bi yëpp lu koy delloo ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci liggéey bu am solo bi koy def alhamdulilah caaxaan baaxul nit moom su fekkee ne da ngay caaxaan nekk magum jëm boo xamee boo xamul li lay yoot ak li lay gaañ doo ko xam waaw effectivement dëgg la xam nga toog am mbooloo wër la ñëpp wër la ngay wax loo xam ne yow leneen li ngay wax dara nekkul ci dëgg sa wallaahi sa bopp rek moo wallaahi tax dëgg sa bopp rek moo tax ngay wax wallaahi dëgg la mag du def loolu dëgg la parce que liggéey bàyyi li def mënu koo yàq déedéet ku nar a yàq yow yaay yàq yaa yàqu rek dëgg la effectivement ñi am na ko fa yàlla ba noppi dara du ko effacé dëgg la bi day wéy di des ñun bay laa yombi ji dëgg la haqiqatan liggéeyam bi daf ñuy topp bay laa yombi ji parce que ñu ko gëm sopp ko topp ko te di ko gëm dëgg la day dem bay laa yombi ji dëgg la Sénégal nag ñoo mën a bàyyi nit muy toog seen kanam di caaxaan ñu topp ko ci wallaay di ko dëggal waaye ku mel na yow ak ñeneen ñu mel na yow buñ doon def comme lii dëgg la déglu jërëjëf bëri waa ñeeku jàmm waaye damay déglu boo waxee day mel ne wax na dëgg la jërëjëf Ahmed loolu rek mooy wax ji maanaam as-saakinu anil aqi saytaanul axras gis nga bu ñëpp nëppee musiba xew te boo xoolee diggante ñaari at yi passé ñoom biñ demee bay boole ji ci xalifa bi nangu ne ñoom taalibe lañ ko man parce que wax na ci biir waxam Habib Ndiaye waaw mu ngi may wax lu nekk lekk te moom manu ci man dara ndax taalibe la rek comme man gis nga ko du doomi faydu bi du nangam man doomi faydu bi la du doomi Baye Niass du doomi faydu bi waaw maanaam taalibe la rek comme man lii bu ko nangu woon bu yàgg duñ jaamarloo ñun ñaar benn yoon ba li xew di xew ñaara bis tegee mooy gis nga ku waxul dëgg wax li ci gannaaw dëgg Baye Niass moom maanaam taalibeem yi niñ ko war a delloo njukkal dafa des bu baax a baax parce que tiraanga ji mu leen jox yëpp ñu ci bari delloo ko ndax Baye jox la tiraanga ji toll ni nit ñi topp la gëm la yaa ngi may dégg di la defal lu nekk mbooloo topp la amoo dara looy def
nga taxaw nag di yóotu séesam bi far ne doomam yi xamuñ yàlla dégg nga taalibe mi mag yi xamuñ yàlla yow yaa indi xam yàlla yaa fi xam yàlla donc loolu mbir bu doy waar jërëjëf Mina jëlal keneen mbay bi tey ñëwal salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam bay sëriñ bi maa ngi ziar yaa ngi ci jàmm. naka yaram bi mbaa tane nga waaw sant yàlla bu baax a baax alhamdulilah. macha allah nee naa bu baax a baax yaa ngi ci jàmm bu baax. sant bu baax alhamdulilah alhamdulilah nuyu naa lu baax Zeyda di la ziar lu bëri. yàlla borom bi nangu ziar di jégalu nag am na benn commentaire bu ma fi tontu nee naa bii commentaire moom bu ko sëriñ bi liiree boo mu sax dina ma wax ne mbay kañ la mel nii. kanaa mooy kii saaga waaw. déggoo ci naan Issa Baraam yow naa fekk nga ma ne ko danga maa bëgg rek. dama cee tontu yu bëri commentaire yi bëri sax laa ci tontu damaa tontu mujj bi ma ne xaaral ma bàyyi ndax bëgguma sëriñ bi li sama commentaire wax foog ne ñoom loolu dañuy saaga rek ñoom saaga lañ léegi bu ñu ñemee dañ dugg rek fekk ñu ci kaw xam nga mbir mi xam-xam la duggal rek may wax ne xam-xam duñ ko naxante li ma ko tontu sànq nee naa ko xam-xam duñ ko naxante sa sëriñ man bu ñëwee sax ma jàngal ko d'ailleurs loolu de dëgg la sori na ci dem ci ba ci Abim Ndiaye mu di ko jàngal parce que Abim Ndiaye jotee ci moom yombul na ñëw ci man rek ma jàngal ko parce que nit ñi bu ñu naxante xam-xam dañ koy jàng kenn du ko naxante bu ko tolloon noonu du dem ci xalifa bi naan day boole ji nit ki boo demee ba li nga nekk dëgg yaakaar naa nit ñi ñoo lay encouragé mais kenn du la attaqué ba ngay dem di boole nit ñi Baye Niass de kenn mosu ko gis muy boole ji moom waaw te musul am te du am sama xalifa yàlla bi de du boole ji kenn man nag xam nga sama bos original la ki nga xam ne mooy xalifa yàlla kooku lan moo ko war a jaaxal ba muy dem di kalaame keneen dara ab xalifa yàlla kay dara waru koo jaaxal ku dem ba fitu ne man maay xalifa yàlla ci kaw suuf kay mbóot yëpp ci yow rek war a daje bu yàllay ndogal sax ci yow la war a jaar la yow nag nga ba loolu tëla ngay wëlbatiku dem ci keneen di ko boole moom pour mu sa fajal la sa jàngoro ma ne nañ bàyyi naxante biñ nekkee Baye Mbaye dagguma la déglu ma liiraat benn texte Minka TV fekkewut ko woon ci Jawaahirul Maani ci page 81 xam nga lu Cheikh Tidiane wax biñ ko laajee xaqiqatu xutbaaniye gi nga xam ne moom la waa ji di oote boolekat bi def na alam anna xaqiqatul xutbaaniyatu hiya xilaafatul usma alam xamal ne anna xaqiqatul xutbaaniya naka dëgg-dëgg xutbaaniya moom mooy xilaafatullahi al usma anil xaq mutlaqan mooy xilaafa gi nga xam ne mooy nga uutu yàlla mutlaqan yow yaa uutu yàlla dégg nga fii jéeme el wujudi ci mbooleem li am wujud bi yëpp wa jumlatan wa tafsilan buñ ko dajalee yow yaa uutu yàlla ci ñoom buñ leen tàqalee yow yaay seen kilifa yaa uutu yàlla ci ñoom xay su kaana rabbu ilaan fépp fu yàlla nekk da yàlla kaana huwa xalifatuhu fi tasrifil hukum moom mooy nekk xalifa yàlla bi ci di doxal àtte yàlla yi ni ko neexee wa tanfisihi fi kulli man alayhi uluhiyatullahi taala mbooleem koo xam ne yàlla gi tiim na la yow rek xalifa yàlla bi mooy sa kilifa moom moo lay àtte di wéyal dogal yi ni ko neexee sumal qiyaamu bi barsaqiyatul usma mooy kii nekk taxaw ci barsax bu mag bi nga xam ne maanaam baynal xaqi wal xalqi diggante yàlla ak mbindee fi moom moo fa ne moom mbindee fi buñ soxlaa ci moom la ñuy jaar doog a àgg ci yàlla buy def ci mbindee fi ci moom lay jaar doog a jëfal mbindee fi moom mooy barsax bi falaa yesilu du yegg ilal xalqi ci mbindee fi say un dara dégg nga kaa inan man kaana ak kum mën a do wala kaa inan man kaana dégg nga minal xaqi dégg nga illaa bi hukumil xut bi ndara ci àttee xut bu boobu kii moom est-ce que dana dem boole ji déedéet wër ci yoon de wutoon a dem boole ji ok moo tax dafay tegtale ne moom ba mu demee tegtale ne moom li muy oote du dëgg ni mu ko tegtale mooy wax na ne Habib Ndiaye taalibe la may taalibe rek du doomi faydu bi du dara taalibe la may taalibe gannaaw nag taalibe la may te wax na tamit ne munumaa téye dara munu ko ci man munu ci man dara moom munumaa téye kañ munuma laa téye looy dem di boole ji man mos ngeen maa gis ma dem ci xalifa bi di boole ji déedéet te man la ñuy saaga man la ñuy tëkku man la ñuy wax lu nekk mais du ma boole ji parce que man dafa am benn taalibeem bu ma jotee loolu maa ngi la koy expliquer la yaakaar naa su ma juumut 6 mois ngi nii man ak moo waxuñ tas guddeeg bëccëg ñoo ànd ci benn wax boo mosoo na wax mooy bi nga waxee ne sang Njaay da ci ay naxaati kese la nekk ak taalibe yi na wax taalibe bi dëgg
léegi mu indi benn wax ko quoi ma tontu ko ci ni ma ko war a tontee ma ne ko nag man du ma taalibi Cheikh Abim Ndiaye waaye yàllaa def ma bëggal ko sama bopp man. waaw waaye lenn laa lay xamal ci lenn mu ne ko waaye ki jàngal Sang Ndiaye bu ñëwee Cheikh Abim Ndiaye jàng ko ma ne ko Sang Ndiaye man waxuma ko parce que Sang Ndiaye fi mu toll nii moom ñun ñoo ko war a jàngal mais du Abim Ndiaye mais bu moom ki ko jàngal moom bu ñëwee Abim Ndiaye jàngal ko dinaa ko bu dee ki ko jàngal nii la mel yéen taalibe bi ñëpp da ngeen war a ñëw sukk ci kanam Abim Ndiaye alkaymoori jébbalu ci moom mu xamal leen yàlla parce que yéen xamul leen yàlla ku xam yàlla du waxee ñoom ni ñuy waxee dina laa moom la ma ci wax sëriñ bi wax de jéggalu bu baax nag ci temps bi ma jël waaw dëgg yàlla loolu Diallo ñëwal. jërëjëf Baye Mbaye ok acca mayel keneen mu ñëw waaw salaamaaleykum wa rahmatulah. am nga laaj acca dugal dinaa la jël mais daal ñu ngi lay ziar di ziar sëriñ bu baax. ci kaw Touré. yàlla nangu ziar marhaban Mawlaaya Cheikh Mouhamadul Habib. ahlan bikum alkaymoori. ahlan man la Tamsir. Cheikh Tamsir marhaban asakiru kabir ñu ngi lay ziar bu baax a baax sëriñ. ahlan bikum waaw di am mbégte lool ak kontante. jërëjëf dëgg di wax xam-xam bi leer na lool macha allah. macha allah waaw di wax ne nii rek la ndax it. jamono bi toll na koo xam ne. boo leerul rek mbir yi dana lëndëm. dëgg la effectivement ñëpp a ngi toog ñëpp a ngi noppi kenn waxut. waaw waaw soo waxul rek du baax sëriñ. dëgg la jërëjëf ñun daal la sëriñ bi waxoon rek seen jëm. waaw waxal. waaw bu la ñooñ suuf dégluwut ñooñ asamaan dañ la déglu. waaw loolu dëgg la waaw loolu rek kon jërëjëf sëriñ bi ñu ngi lay ñaanal yàlla bu baax yàlla yàgg. jërëjëf Sakir kontaan nañ bu baax a baax ci yow sikarkat bu mag la bëggoon naa nga mosol ñu nag ci Rihla Conakry tuuti sax nag mosol ñu ci tuuti rek benn 2 minutes bu ndaw rek bu ànd ak xaal yëngatal ñu groupe bi gaay yi lifin Tamsir dem na wartoon a dem de demutoon dana baax xam naa da ko dem na kay Ibrahima ñëwal. wartoon a dem salaamaaleykum wa rahmatulah na keneen ñëw salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah. salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam Cissé marhaban bismillah. ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax. yàlla nangu ziar. ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax. alhamdulilah ñu kii sa benn soppala bu ñuy wax Ibrahima Cissé Zakir. ndeysaan jërëjëf Zakir. alhamdulilah ñu am na jamono yi nga nekkee parcelle man ak jotaay nga doon defoo noonu man ak Mouhamed Thiam doon nañ ànd foo ñëw di zikar. waaw ndeysaan. waaw ak ñoom Cheikh Baye Mbaye Thioub. Cheikh Baye Mbaye Thioub waaw wax nga dëgg. waaw ñu ngi lay si bu baax di la ziar di la wàccee sa wàccuwaay. kontaan naa bu baax Cheikh Ibrahima jërëjëf. alhamdulilah ñu ngi kontaan bu baax tamit ci live bi ñu ngi koy suivre donte ñu ngi soog a dugg na waaye ñu yàgg nañ koo suivre. jërëjëf. alhamdulilah te tamit wax dëgg yàlla li ngay def am na solo trop macha allah. man damay wax ne dafa am benn vidéo bu mu mos a seetaan nga ciy wax bu am solo. waaw. nga ciy wax ni pay baay bi dafay jeeyaat sikar yi ngay sikar dafay jeeyaat. waaw. yaa ngi dégg nga ciy wax lu bëri maanaam nit ñi daal yéen te loolu dafa war a dañ ci war a bàyyi xel daal. dëgg la effectivement. parce que yenn saa yi di nga dem ba toll foo xamante ni nga foog ni mbir mi yow la fekkatoo mbir mi du yow. effectivement day dëgg la. maa ngi déglu benn waxtaanu Cheikh Maye Cissé. muy wax ni am na benn waaye bu ñëwoon ci kanamu Baye di woote ni moom mooy Mahdiyu. waaw. nee na bu dee boo xoolee rek mais Baye du ko wàccee bu gaaw ne ko loolu de maqaam la rek ku ne dana si teg ku nekk dana si teg tànkam rek wàccee bu gaaw rek waaj demaat yoonam. waaw effectivement sëriñ bi dafa am yar. waaw maanaam te pays Baye bu mel noonu di nga nekk ci sikar nekk ci benn xaal dem ba benn xaal dab la rek nga foog ne fëgg fi dënn fa fekketoo yow xaal bi nga toll say junni morom toll nañ ko ba passé ko. barke Baye Niass. waaw kon wax dëgg yàlla daal maanaam buñ naxante man damay faral di wax ni kenn ku nekk na nga bàyyi xel li la Baye defal. dëgg la. waaw nañ koy tëddwaale di ko yeewaale di ko liggéeyaale di ko demal li la Baye defal. bi nga ñëw ci Baye nekkoo dara nga ñëw ci Baye def la ngay dara. barke Baye Niass. waaw nga xëy rek jël Baye ba fee sànni fële ne Baye
bàyyi li mu indi jeex na bàyyi yoratu dara nangam léegi affaire yi man la loolu daal ay naxaate la. ndax sa bopp la de. waaw waaye daal ala kulin daal ñu ngi lay béggee bu baax di la ziar di la ñaanal yàlla may la fan lu gudd loolu ànd ak wér. jërëjëf amiin yaa rabbi amiin. waaw yàlla na yàlla garanti sàmm la barkeel say mbir ci barke Baye barke Cheikhu Tidiane yi. amiin yaa rabbi jërëjëf kontaan nañ baax. waaw waaye nag bëgg nañ nag comme que weeru muharram la nekk nag boo defatee benn live nga ñamal ñu tuuti ci Cheikhu Tidiane yi ak maqaama. waaw loolu kay loolu farata la danañ ci ñëw. waaw baax na jërëjëf jazaakallah xayran jërëjëf ok. waaw jërëjëf alhamdulilah. Ablaye ñëwal Ablaye. asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. ziar nañu bu baax a baax. ba Ablaye marhaban bismillah. ma waxtaan bi dégg naa ko bu baax a baax. mais man damay wax ni rek gis nga am na ñenn am na moom vraiment. benn instant dafa may jaaxal daal nan taalibe Baay Ñas di comportement yenn comportement yi. parce que man wax dëgg yàlla man yàlla may na ma gis Baay Ñas jaaran amul image amul ci jëm ak jëm lox ak lox. ndeysaan man salaatu fa Baay Ñas moo ma ne demal téyel si salaatu fata bii nii ci lokk jëm ak jëm ak lokk ak loxo ci pulaar man pul laa mais pulaar la ma làkk. mu ne man may tey bi nga doon wër man la. allahu akbar. après mu ne ma naa la comme que da nga bëggoon aj gis naa la ay fajar yaa ngi pour dox pour aji màkk kaay ma jàppale la man may màkk njëriñ màkk mu ngi ni aj man nga wër man nga aj man daal man dëgg wala borom. allahu akbar waaw man may aj gi waaw. allahu akbar. léegi nag jamono di dox ba mu nekk benn taalibe Baay Ñas si néeg man des fois guddi damay wérd mais benn jour daf ma ne yow am na léeg-léeg dangay gis koo xam ne yow de maanaam mu wan ma daal yow dangay wérd ngir àdduna. waaw. ngir àdduna daal ngay wérde nit dina nelaw sax yow ngay jaam yàlla fekk moo la gën. moom taalibe Baay moo la wax loolu. waaw. man nag bu ma waxee rek sama xel dafa dem sama jaar-jaar ak Baay Ñas. est-ce que xam ne nag nit ñi war nañu mooy bu baax a baax gis nga mbirum Baay Ñas jaamu yàlla moo koy maye. am na gën a mën a jaamu yàlla te duñ ko am mbirum Baay Ñas du koy dëgg la xam-xam bu ko bañee xam ki nit soo amee xam-xam nangul ko am na xam-xam su ko yàlla maye tamit nangul mu yàlla maye. man nag affaire sëriñ yii nii mënuma ci wax ndax mu xaddam mi man dama xam-xam. jërëjëf sa kàddu yi am na solo trop. waaw li nga waxee ñu ngi koy nangu xam nga sëriñ bi moom demut fenn ku ko gis nga ko ku ko gisu la ko man ba tey jii ku ñëw na ma gis naa Baay Ñas démb feeñu na ma duma la wetti ndax xam naa ne Baay Ñas ba tey mu ngi feeñu ay nit te itam ba léegi mu ngi yor mbir mi di ko doxal loolu moom awma ci sax ñaari xalaat du dëgg su ko defee nag maanaam lu mën a am rek mooy kër na nit ki na góorgóorlu ba fexe maanaam njàngaleem mu teg ci tànkam góorgóorlu jaamu yàlla ngir yàlla def ngir yàlla bàyyi ngir yàlla xam nga bàyyi wax na ci ruul adab ne maanaam ak jaamu yàlla goo xam ne dafay maanaam mooy yàlla goo xam ne dafay donnaloo borom toroxlu xiiw la waaye topp yàlla goo xam ne dafay donnaloo borom rëy nee na loolu maanaam musiba la bëri na koo xam ne que nii tey saa yu nekk dafay jàpp ne nii laa mel donc kon loolu daanaka amul solo yàlla nañu yàlla def dëgg-dëgg taalibe Baay kontaan nañ bu baax jërëjëf. kontaan naa ci waxtaan bi bu baax. maa ngi lay suivre bu baax ne sa xam-xam bi neex na ma trop. alhamdulilah jërëjëf. mais man maa ngi wàcc. acca bisimilah. Touré Mor ñëwal borom question bi. salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. yaa Cheikh maa ngi lay ziar bu baax. ahlan bikum delloo nañ la ziar bi. macha allah di ñuy suivre sa live bi yëpp. macha allah jërëjëf. defalu xam-xam bi wax dëgg yàlla macha allah rafet na trop. xam naa xëy na ay mbokk lañu waaye xam na xëy na gën a gisee parce que man maa ngi dëkkee commune bu Ngayeen Sabax. commune Ngayeen Sabax waaw. ci ban dëkk. ñëw naa Passy Ngayeen. Passy Ngayeen waaw Passy Ngayeen de soriwul ma. waaw
soriwul la te Ngayeen Saba sax amoon na muqaddam bu mag bu fa nekkoon boo xam ne borom xam-xam bu mag daanaka daaw yaakaar naa daaw la laaw dal la ko laaf. waaw mooy sëñ Daara Ayib rek. sëñ Daara Ayib waaw dem naa fa gàmm ak daawaatu jégg. macha allah gaañu na léegi. waaw nekkoon ku feesoon loon te li muy wax li mu daan wax bëriwul. xam naa ko bu baax te amoon fit. wallahi waaye daal sëriñ bi daal ñi ngi rafetlu seen taxawaay ci diine ji rawatina ci tarixa bi. Mor Cissé maa ngi lay delloo ziar. waaw waxtaan bi maanaam seen taxawaay ci diine daal rafetlu nañ ko trop vraiment macha allah. alhamdulilah. ñooñu si seen plateforme yu bëri di seetaan seen vidéo di déglu xam-xam bi ngeen fay wàcce wax dëgg yàlla ñoo ngi koy rafetlu bu baax a baax di ñaan yàlla rek mu gën leen dëgëral. amiin yaa rabbi. daf ci yéen tawfeex. waaw ci barke alquraan karim yanta taalibe yi parfois nag damay gis damay dajeeg taalibe yu bëri yoo xam ne dañuy wane ne ay taalibe lañ far fii ñi ma lay gis ay live yu ci xuloo loolu moom nekk loo xam ne lu mu métti la te bëgg naa ngeen gën ci def liggéey ngeen gën ci taxaw parce que ñun ñëpp benn lañ ootekat yi la rek bu ñëpp nangoo ne yëf yi bàyyi la daal bàyyi point bu ko ñëpp nangoo kenn dootu xulooti. waaw loolu moom dëgg la loolu moom dëgg ji wér la loolu moom même ñu leen topp sax ñoom xam nañ ne léeg-léeg ñu toog mu wax loo xam ne ñoom wóor na ne li ñuy wax nii xam nañ tegu ko fenn mais loolu lépp man ngeen ko réglé yéen ay borom xam-xam ngeen man ngeen ko réglé tax coow du jub parce que man bu ma toogee gis ay temps ñaari taalibe tijaan yi jàkkaarloo di live di wax loo xam ne am ku leen di seetaan ci suuf koo xam ne boo ko ci leen loolu dafa may métti loolu day laal sama xol loolu taxoon ma ne dinaa dugg ci live bi ziyaara la saa ko ci yow jërëjëf waaw Mor nuyul ma sama bàjjen bu baax na jërëjëf kontaan nañ bu baax loolu moom mooy li may faral di wax toujours rek xam nga mbir yi soo demee ci murid yi coow lu mel noonu daanaka amut ndax li tax moom ñoom ku fa toog rek yaay sëñ Tuubaa donc ku fa indi leneen lu ca bokk dañ lay beddi ñoom xalifa bi yëkkati kàddu ñu bala nga ne ci sa ruq ne ci la nga ne seen yoon newu ca waaye mbir mi moom kenn du ko rax kenn du ko yàq waaye ñun rek ngay fekk ñun ñoo am sëriñ bu kenn amut waaye ñun dañoo sàggan trop ndax ki ñu xam mu wër àdduna lim def benn sëriñ mosu koo def lim xam kenn xamu ko lim ñu may kenn amu ko bàyyi lim ñu may kenn may benn sëriñ mosu koo may taalibeem ñun ñu xëy rek bàyyi fi nekk ak taalibe ñëpp di ñaan yàlla nekk taalibe ñun ñu romb fi nekk taalibe bëgg a nekk suñu place sëriñ Seyda Aliou Tamasini dafa am benn bés dafa wax yonentu na ko damaa bëggoon dafa wax Cheikh Tidiane ko damaa bëggoon nga ñaanal ma garanti ma demandal ma gis yonentu yàlla Muhammad dafa am lu ma ko bëgg a wax yonentu ne ko Cheikh Tidiane ne ko baax na di nga ko gis mu toog benn bés rek yonentu feeñu ko taxaw ci kanamam fekk muy wirde mu nekkalante dagg wirde wi yonentu bi ne ko loo bëgg ba bëgg maa gis mu ne ko damaa bëgg nga warlul ma saxaadatu daarayni damaa bëgg nga warlul ma maqaama sàngam di wax yonentu ne këcc mel ni ku mer ba mu yàgg yonentu ne ko damaa foogoon ne danga may wax ne ma ñaanal ma wala warlul ma nekk taalibi Cheikh Tidiane kanaa xamoo ne lii nga wax yëpp nekk taalibi Cheikh Tidiane ko gën a foor intarum naylal amaani falsami naxwa tijaani in tafus minhu bi qurbin lakk busra wa taani doon taalibi Cheikh Tidiane dara gënu koo foor rawatina nag bàyyi mi nga xam ne moom moo wax ne moo doon xaasitil xaasi yow nga bëgg war a nekk taalibeem Cheikh Tidiane waxoon ne muridi hay sukaana sarqan wa maxriban wa jawfan wa dixlatan fi irsi imayati bàyyi ñes ñëw ne kafaytu siabi fi tariqi xanaa wa kulluhum bil jasmi naa la mun a lépp luy jafe-jafe nit di ko am ci yoonu yàlla wi ngir egg ci boromam man leem naa ko tawaytu wa saxaltu leem naa yombal naa yoon wu jëm ci dëgg leem naa mboolem xam-xami xaarifiina billaahi leem naa mboolem xam-xami borom xam-xami leem naa mboolem tëjiliyaati yàlla yi yombal ko suma taalibe yi yépp di leen ko nàndal suma taalibe yi fii yéen fi xutbu yi xemoon ñoom fa lañ tàmbalee doole ji yépp yàlla mayee la ko ci buntu Baay Ñas te sëriñ bee la ko ñaanal yow yàlla xir lii sa aban fudala toujours ma wax ko wa xir lii min kulli shay'in xayruhu tànnal ma saxaaba yi tàndanoor yu baax yàlla fexe ba boole la ci àndi Baay Ñas yi
nga fexe ba rékkeeku fexe ba yàqu mooy nga xëy benn bés rek di dëgaan maqaamaam bi man damaa wax ne ñaan yàlla maqaamam Baay Ñas bi sax loolu yàlla na ma ci yàlla musal man yow yàlla na ma may maqaamam Baay Ñas bi loolu yàlla na ma ci yàlla musal maa nga am benn ñaan goo xam ne ci biir tur yi boo koy sikar dafay am wa yaa rabbi dégg nga habli dégg nga sultaana kulli sultaanin wa qutbaaniyatu qutbin wa fardaaniyatu kulli fardin wa xilaafatu kulli xalifin man su ma koy ñaan sax bu ma ne qutbaaniyatu kulli qutbin ila saydi wa mawlaaya Cheikh Ibrahima dégg nga wa xilaafatu kulli xalifin illa saydi wa mawlaaya Cheikh Ibrahima parce que du ma ñaan sax xilaafaam gi ñaanuma ko yàlla ñaan ko sax pour man damaa jàpp ne bëgg a xalaku la waxuma laak nag yow nga taxaw ne man la nag man maa doon Baay Ñas maa yor mbootam mi nga taxaw ne Baay Ñas yàllaa ko sampoon sempi na ko diw la sampu man jàpp naa ne trop tàndeeg rawut loolu te nag gis nga maa ngi gën ci yàlla billaahi wallaahi tallaay képp ku koy def te arrêté woo musibaam yàlla dina wàcc ci sa kaw di nga am mujj gu ñaaw koo xam ne ñëpp dañ ci teg seen bët te lii man maa ko wax te ñeme naa ko waat te duma ko kaafara donc kon ñu ngi sant bu baax di gërëm ñi nga xam ne rafetlu nañ liggéey bi man daal suñ bëggee taalibe Baay yëpp nekk benn nañ nangu ne sëriñ bi benn la mooy Baay suñ defee sëriñ bi muy benn muy Baay ñun ñëpp ñu doon ay taalibe benn problème dootu am xuloo dootu am dara dootu am incha allah rabbi bisimilah continuel maintenant dafa mel ni suñu waa ji ñëw na waaye Baay moom ci kër gi la bokk léegi acca bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. ñu ngi nuyu sunu magu taalibe sunu soppe ja Habib waaye di nuyu Mina Barham moom mi nga xam ne mu ngi yombalal yéegal bi ngir mbokki taalibe yi mën a dugg ñoom tamit wax ñoom tamit liñ gisee mbir yi ñi oote waaye la kuliyaal sëriñ bi soppe bi ñu ngi lay ndokkelaat beneen yoon jërëjëf dala encouragé ci yoon bi nga nekk di wax ne Cheikh Ibrahima Niass ba fi nekk képp ku laal Cheikhu Tidiane jóg na défendre ko ci xalima jóg na défendre ko ci dooleem ci wax ak lépp dëgg la képp ku jógaan wax lu yelloowut ci yonent la Muhammad xaq yonent la Muhammad jóg na défendre ko ci ni nga ko mën a défendre kon dafay yell tamit bor boobu noonu mu doon leewal ñooñu noonu parce que ñooy ay sëriñam leen ñun ñu nekk suñu sëriñ di Cheikh Ibrahima Niass buñ gisee kuy piétiner xaqam yoon la ngir ñu jóg ñun tamit défendre ko comme niñ ko war a défendre wala comme niñ ko mën a défendre wallaay dëgg la waaye ala kulli haal yow comme que yaa ngi ci ñun duñ def lu dul encouragé la ci dala ci ñaanal yàlla jërëjëf nit nag bu nekkee ci mbir dana métti lool waaye nag dëgg mooy mujj comme que moo njëkkoon moo ala kulli haal mooy mujj nit ñi ànd ak yow fexeel ba ànd ak dëgg rek moo am solo mais nit ñëpp nit ñëpp topp la te àndoo ci te nekkoo si njub nit ñi bàyyi la nga nekk si njub mooy ngëneel moo gën dëgg la waaye man li ma neex ci mbir mi danga may fàttali suñu soppe di Alhaji Barham Niass Kër Madiabel ndeysaan parce que man mii da wax yow nii dëkk bi ma dëkk di njaago de 5 kilomètres ak Kër Madiabel rek la te ñun suñu buntu ci Cheikh Ibrahima Niass mooy Serigne Mbaye Niass te moom kenn la si doomi Serigne Mbaye Niass yi ndeysaan waaye li nga doon cause yi nga doon défendre nii moom la doon défendre dëgg la effectivement daan wax sax ne muqaddami sa léegi sax dafa bëreeg moom parce que da ngay laaj nit ku la lijaasal mu ne diw nga laaj ko du mën a wax diw du mën a ba sin si la ki ko jox ijaasa sax day dem ba day riir te bokk na si lim doon wax nii boo ñun ñëpp neen dellu ci pay ba sëriñ bi benn la Baay Ñas la du doon keneen dëgg la kon waxam jooy bu si ñëpp tënkoo yaakaar naa ne jàmm rek mooy am waaye na mbir mi ku nekk woote mais ni sabar gu tas ini sama sëriñ fi man kenn sama sëriñ fi man te sëriñ bi kenn la war a doon ñun ay taalibe lay war a doon koo xam ne yow sa taalibe sax leeraguñ ba xam sa mën naam déet mooy xëcc maqaama sëriñ loolu di dëgg la xanaa mbuut mu yàlla def si nekk taalibe Baay xanaa nit ñi xamuñ loolu wallaay dëgg la man wax naa téeméeri yoon juróom-ñaar fukk ne
bu ma yàlla woo na ma def la yonantu ak ma def la taalibe baay boo si jël man ko def ma taalibe baay moo ma gën a waaw parce que ku ci nekk dafa am lu lay jëriñ soo bàyyee li lay jëriñ nag dem ci lu woote jëriñ da ngay sonal sa bopp te wallaay woote bi bëri na waaye dëgg ji moom benn lay doon dëgg la wax naa fii rek ne xam nga mbir mi lu ko andi lan moo andi pëccoxoo bi ku si nekk ñàkk a gëm sa baay rek ku si nekk na dem nekk sa xalifa baay rek dëgg la Baay Ñas ba mu génn àdduna ñen ñoo doon xalalam nekkul njabootam dëgg la yow mu sant Njaay man mu sant Lo ndax dem naa si mbir na may leen man dama war a am si ndonok baay déedéet nga nit ñi neen bàyyi naxante bi ak waxee sa bànneexu bakkan ak jëf ni nga bëgg a jëfee mbir mi nekkul ne ñun niñ bëgg a jëfee la mais nu Baay Ñas bëggee noonu la mbir mi war a doxee te nu lay doxee tamit dëgg la kon loolu de lu wér la dama bëgg wax rek ne ñun ñëpp neen dellu sa delluwaay ba ñun ñëpp neen dellu ci mbir ma mooy ñun ñëpp nee ñaan yàlla nekk taalibe sax ku bëgg a dugg rek mën nga def demande gis naa gaa yi ci suuf di wax waaye dañuy daw kenn ni ñamawutu dugg ci kaw waaw fii moom ku fi ñëw mën nga fi fekk net li ne am na benn mag ci ñu toppoon Baay Ñas si jamono ba muy sukuraat dem na ba ne tuuti rek moo ma des ma nekk taalibe tuutee ma des rek ma nekk taalibe te kooku ñu àndoon ak Baay si la bokk léegi ñun nag gisuñ Baay xëytuñ Baay bëgg na nekk sëriñ bi fuñ ko teg Baay Ñas wax ne sama taalibe moo gën a jafe mercure rouge léegi nag yow nga romb mercure rouge boobu mu nga nekk taalibe boobu bëgg a dem nekk sëriñ mante ne sëriñ bi kenn la te Baay Ñas lay mos a doon ba léegi moo yor mbir mi moo koy orienté la boppam pour ñu ko bëggee noonu lay doxee te képp ku ko bëgg a yàq da nga xam ne mbir mi moo ko delee cee boole waaye kon wax ji bëri na mais kontaante ak mbégte leen am ci live bi moo tax suñu téléphone sax moo vidéo parce que fii connexion réseau bi kii bi courant bi dafa coupé lu bëri moo tax teelu ñuy dugg waaye ñu ngi koy fuul bu baax a baax yow ci kër gi nga bokk jërëjëf kontaan nañ bu baax a baax da la ñaanal yàlla la Baay Ñas garanti boppam amin yaa rabbi amin waaw say pexeem noonu yàlla buñ yegg si yow benn yoon amin bi jaay Musa amin yëpp ku la nar a xaar yàlla xaddi si barke Seydina Muhammad mina baram tamit moom tamit sopp neex ko ngir moo lim la sopp moom tamit ñu koy nuyu di ko ndokkeel bu baax di ko wane bu dëgg bi yàlla waaw abi moom jamono bi képp ko ànd moom confine ngay doon parce que lii dëgg loolu ngay topp am na ñoo xam ne dëgg ji arrangé leen dañ la mere waaye ñu mere la merewul la nee nañ taalibeem la maa ngi leen di wax ni sama baay la salaamaaleykum waaw loolu de waaw kay te wallaay sëriñ bi sax seet suuta pour nga nekk taalibeem sëriñ bi dalaa bëgg a def ngeen nekk ay taalibe yéen ñaar ngeen sama baay la léegi nekkatul sax sama sëriñ romb na sëriñ ñëpp ay taalibe bàyyi lañ bàyyi rek moo am taalibe waaw kon nag maa ngi wàcc mais maa ngi suivre live di kontaan lool di wax marathon Ukhra ñu ngi ñaan yàlla ñu may ñi saa yu def laay ñu dugg joxe suñu xalaat yàlla ko yàlla dogal bi jeex d'accord waay baay ok boo déggee loo salaamaaleykum mën nga xaarale ci suuf rek boo déggee loo war a tontu wala loo bëgg a leeral rek mën ngaa duggaat incha allah danaa la jëlaat bisimilah Aline Aline Dramé. salaamaaleykum. waaleykum salaam. waaleykum salaam wa rahmatulah. salaamaaleykum. maa ngi si jàmm baax. ñu ngi sant yàlla. acca ñoom laa fekk bàyyi leen ñu kii ñu wax. waa ca dee leen ñëwal fu mu ne yow yaa non réseau bi dafa daw moo tax. yéegal mën ngaa wax. Aline ñëwal. ok borom jaadu na ñëwal. dafa mel ni réseau bi mooy daw Aline réseau bi mooy daw
réseau bi neexul kay Aline Dramé sa réseau stable na ñëwal. salaamaaleykum. kon Modou Sarr ñëwal. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. ahlan wa sahlan. réseau bi damay xaw a daw moo tax. waaw kanaa ne ko Kaolack. ñu ngi Kaolack kay maa ngi Kaolack nii moo tax. dafa mel ni taw réseau moo neexul da doon taw fii tay moo tax. ok. fekkee waa Foundiougne laa dégg ñuy taw bu metti ma ne kon Kaolack nga ngay taw. Modou Sarr sa réseau daa daw wala. waaw. salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam. waaleykum salaam Modou Sarr bisimilah. sëriñ bi ñu ngi ziar Ndiaye. yàlla na nga ziar bu baax sëñ Modou. sëñ Modou waa Canada. waaw xam naa la Sarr na nga def. yaa marhaban ñu ngi lay ziar lu bëri bëri di la gëj a dégg. gëj naa tey rek maa ngi seet sa numéro bi man de sëñ Modou gëj naa koo dégg. fan yii nag liggéey bi daf maa xawoon a jàpp ba nga xamante ni mais chaque jour yaa ngi sama xel wallahi. waaw. wallahi barki démb rek maa ngi wax naan su ma jëlee jour yu ma liggéeyoo dinaa la oo bu soobee yàlla. waaw d'accord. waaw fan yi daal damay xaw a guddee wàcc moo tax daanaka balaa may wàcc day fekk live bi jeex. ah ok noonu la naka liggéey bi foofu. waaw alhamdulilah ñu ngi sant ñu ngi gërëm macha allah. yàlla na yokku. amin ya rabbi Ndiaye allahumma amin Ndiaye barke Baye Niass. amin ya rabbi amin ya rabbal alamin ñun moom liñ la waxoon rek live bi moo ñuy wéttali daanaka bu ñu wàccee rek ci la ñuy nekk. waaw ndeysaan. wallahi si la ñuy nekk ba keroog muy quitté waaye gërmaandi rek lañ ci am macha allah. jërëjëf Sarr. yéen a ngi ci deuxième partie bi wala. non deuxième partie bi léegi mu commencé. kon maa ngi koy teewlu kon bu soobee yàlla. waaw baax na incha allah. incha allah baax na Ndiaye ñu ngi nuyu waa groupe yëpp. ok jërëjëf. salaamaaleykum wa rahmatullah yaa marhaba. acca bisimilah. Baye ñu ngi jégalu réseau bi moo neexul de. réseau bi la waaw noonu la mais garaawul. ziar naa la de. yàlla na nga ziar bu baax di la ziar bu baax. yàlla na nga ziar bu baax a baax. kontaan bu baax a baax. jërëjëf. macha allah. moo xaw ma. léegi ñu dem ci deuxième partie bi nag parce que live bi tey du guddi boobu noonu. waa jam ñaajo. waa jam ñaajo la de. waa jam ñaajo namu naa leen. jam ñaajo dëkk bu neex bi wallahi ndeysaan. ak beneen dëkk ba fi ñu mujj dem nu mu tuddati. bawut waaw. jirnda. non bawut la demaguma jirnda kay déwén incha allah ren bawut laa dem. bawut demaguma jirnda jam ñaajo laa dem bawut. waaw jam ñaajo ñu ngi lay ziar bu baax a baax. macha allah dëkk bu bëgg Baye Niass. seen gàmmu janvier la. lan janvier la. xam naa jàppaguñu bés bi nag. mais janvier lay doon war ngeen ko bu ngeen ko jàppee naa ko teel a xam parce que man journée de la fayda bi may def janvier bi lañ ko daan def. te bugguma ñu tombee ndax jam ñaajo moom wax dëgg yàlla sama kóllëre rek ñoom moom bugguma suñ gàmm muy tombee. billaahi loolu la de. xam naa biñ ko jàppee rek dinaa la def si. baax na incha allah Aline Dramé. waaw bisimilah xaaral ma jël la defaat nga demande. ok waaw. Fidiyaanu Sidqi. Garma Jibel xaaral ma jël la. فديان صدق قد أخلصوا إلى الله خصدا أن نموت ولا نحيا السلام عليكم. وعليكم السلام. فديان صدق ما يسك على النيو. واو. Aline Dramé. waaw bismillah.
dajal si micro Baye Aline Dramé ñëw bu paree yow yaa ci war a tegee. salaamaaleykum père yaa ngi si jàmm. sant yàlla. ça va alhamdulilah. macha allah. maa ngi jégalu sànq de réseau bi moo xawoon neex ba pare ma woon appel moo taxoon ma coupé. bisimilah léegi bisimilah. waaw parce que kii laa quoi athlétisme lay def. athlétisme ngay def athlétisme lay def waaw. may sàkku ñaan nag pour nga ñaanal ma bu baax a baax. baax na incha allah naa la ñaanal léegi jëlal am na benn numéro bi ñuy bind noonu. waaw. waaw numéro boobu ngay jël. waaw 76 bi. 77 bi. 77 waaw gis naa ko. waaw 513 30 02. waaw naa ko jël incha allah. waaw 76 dafa am numéro bu am 76 bu fi nekk. fii gisoon naa fi am na 76 ma fi gis non 77 laa fi gis 77 la 751. waaw. boobu laa fi gis mais benn femme moo ko dugal 751. waaw wala. non 513 30 02 77 513. 513 kii 751 la dugal femme bi. mais gis naa yow sa numéro bi ngay wax mais yow sa numéro bi gis naa ko. waaw dafa juum xam naa kon. gis naa sa numéro 513 bi ok merci. ok waaw min ka waaw jël ko après nga oo ma dégg nga. waaw naa ko jël incha allah rabbi. ok léegi tey ñu dem ci deuxième partie bi de. fi daanu Sidiki Kër Madiabel da ngaa génn. ok Mina Barham. maa ngi fii seen Mouhamed Thiam de Thiam doo yéeg nga zikar tuuti sax ay Thiam génnal ci sa bakkan bi. bàyyi sama doom ji. min ka TV sax daa war a yéeg nag. waaw min ka nag benn bés war naa yéeg moom it participer. comme xam-xam la de. man de moo ma jàngal bee di baay. waaw ndeysaan boo gisee ni mu sonnee ci yëf yi rek ngay xam ne jàmbaar la. xam nga mbir yi moom ku ciy sonn moom dafa ndeysaan damay gis ni muy partager live bi da ngay xam ne moom Baye Niass rek moo ko intéressé effectivement te ñu bari buñ xamee ne sax gisante wuñ ma ak moom dañ naan déedéet maanaam ndax ni muy sonnee ci live bi moo tax benn bés am benn waaye bu ko bëgg a attaqué naan Min Ka TV waaw titre yi muy def nangam ak nangam waaw waaye dara defal titre yu la neex gars yi lu leen neex la ñuy def. titre boo xam ne boo ko defee nit ñi seetaan sa live bi rek def ko bu ci ragal dara munuñ ci yow dara. tous nag kii doomu Baye Salla Baye la ñoom Baye Niass lañ tooñ ba pare di yàpp nit ñi fii di jéem a nappaate ay saaga ak nappaate mënuñ ci yow dara buñ def la ba jéem laa njabar sax nag moom yow ba ma ak ñoom rek waaw maa leen nag xam-xam duma seen morom mënuñ ci yow dara defal titre bu la neex Min Ka TV maa la jox ordre boobu. njabar la kooku doomu Baye Salla Baye la. waaw jeex na. acca kenn du ko njabar. Baye Thiam acca Mina nee na nga mosal ñu sikar tuuti Ibou Diouf tàppate leen live bi waay. salaamaaleykum rahmatullah sëriñ bi. waaleykum salaam Thiam lu la tere ñëw ma xam Ibrahima. sàggar rek. oro kontaan de. sàggar na rek Ibrahima neex na de. wala mën a dox. déedéet moom mu ngi woon Kaolack sax kanaa ngay xëy dafa tombé mu am ay programme. ngay dox rek kii. bilaay. sàggar mën a dox ba feeñee Amérique nag naan man lu ma fi andi. ziar bu baax sëriñ di la ndokkeel. yàlla nangu ziar. Mina nag dangay noppi nag bëri nga wax trop noppi. wax yaa bëri bur bi yow. ngay wax rek Thiam bul attaqué sama doom ji de waxal rek ñëwal indi ñu Ibou Diouf indi wuñ lefe pour nga xuloo. Thiam sa tur bi moo bari. ngaa ñëw rek sa doom sa doom ji waxuma ko dara. moom moo war a noppi. maa ngi gis Cheikh Ibrahima Cissé macha allah sama àndandoor ci yàlla nit ku baax. waaw ndeysaan ñu lay ziar bu baax sëriñ bi di ziar Mina Bara mooy xawma kii bi tey mooy
mooy dugal gars yi mooy coordonné gars yi. mooy modérateur. ñu lay ndokkee bu baax macha allah live bi am na solo depuis boobu ak nii. mooy modératrice waaw. modératrice. mooy modératrice bi waaw. modératrice Baye waaw kay xaaral ñu barkeelu tuuti rek si kay comme fan yii raar naa live bi xanaa tey moom dinaa sikar nag moom. moo gën ci yow de xaaral ma jéem comme sëriñ bi moo ñu moom digal ñu jëm si. waaw. tëjal sa micro bi nag kii. dinaa tëjal sa micro bi. yow zikaral rek yow loo ma toppee. Barzakhou ayatiyani modi Seydi Baram Nurul Huda feeñ na Soodaan bari baramay Barzakhou ayatiyani modi Seydi Baram Nurul Huda feeñ na Soodaan bari baramay Ibrahima Cissé dugal bokk ak cam tuuti dafa demandé yéenay dëkk Elina Baay Baramay aw ci digg mandik mardab la nga de seen tuddee kala may ndox mooy sa soy taas Baay Baramay baleen di koy pour day ma ko jëf di rek man suuf den gërëm mbër mi leen waan Baay Baramay damay bawoo caamen sama makkaan xaal baa ngi may tourné mbayu Baay Baramay fala fekk sax fay baa ngi xemem lool abal faydu from na Soodaan Baay Baramay joxoñ ma naan gént naa bi bag bu yembooti mboot boo xay boo jëm ci Soodaan Baay Baramay dinu jëfan ko naan wax ma baay seexu ak dagax muy ko fee bawaa ko sant darba Baay Baramay seexu ko naan keret bu ñu suddee ni nga babaloon mane bare ko fa garba Baay Baramay la ko dem Sokone di xaar nuru di maa ngi tàccu bagg boyem Sidi Baramay bañ déggee baatu layla ba ni nga bëgg a dër abal faydu ba nga ñeseen Baay Baramay keroog laa fa boo dem Sokone di xaar nuru di maa ngi tàccoo ba tey boo Baay Baramay xamoon nañ ne seen dana la maam Aji Ñaas jur na yónneen Baay Baramay deren jox Aji Abdalahi radiyallahu anhu wàcce nga ñoo Seexu Kaamil Baay Baramay beneen karata gisuma fi kenn ku maye kër góorgóorlu ko fa garba Baay Baramay wogo ma tilim bari salte du yem marchandise dañ koy xalangal fa garba Baay Baramay wogo moo dem bu soppeeku faasiq jëmbi ma sopp xol ba faasiq Baay Baramay
Baay Abib Njaay yaa ka mën a togg sa añ bi daa neex bëri na li ñoom diw gi bat na barke bara amaay Baay Abib Njaay yaa ka mën a togg sa añ bi daa neex bëri na li ñoom diw gi mat na Sidi bara amaay leetar ba baay bi doon poste ko courrier ba kay jàlle kooku mooy Baay Abib Njaay moom booti baara amaay maa ngi dellu ñaar sama soppe Seydi Abib Njaay borom baay poe laane barke bara amaay maa ngi dellu ñaar sama soppe Seydi Abib Njaay borom baay poe laane mbooti bara amaay gaañi taxaw ngembu di la xeexew dañ la réere Njaay dinaa moo faydu kokoy mbooti bara amaay Baay Abib Njaay cuune du la xam yow yaa di may baay Papa Jim Njaay mooy sa doole gëm na bara amaay Baay Abib Njaay cuune du la xam yow yaa di may baay Papa Jim Njaay mooy sa doole barke bara amaay maa ngi dellu ñaanal sama soppe Baay Abib Njaay waayu imam Seex de laañe barke bara amaay Seydi imam Seex imaamul akbar de moom de gërëm na la mbootam baay nga wax ñu ko doon barke bara amaay gaañu taxaw ngembu dina xeex yow dañ la réere baay dina moo beedi koko Seydi bara amaay waaji xeexal faydu koko Seydi Abib Njaay bilaay bilaay may gërë naa barke bara amaay waaji xeexal faydu sama waaji koko Abib Njaay bilaay walaay may gërë naa barke bara amaay Baay Abib Njaay cuune xam yow yaa may baay min ka mooy sa doole gëm leen barke bara amaay sama waaja te waaja matul waay ne ko xalab tele menga Seydi bara amaay sama waaja te waaja matul waay ne ko xalab tele menga Seydi bara amaay leetar ba baay bindoon poste ko courrier ba kay jàlle kooku mooy Baay Abib Njaay moom mbooti bara amaay leetar ba baay bindoon poste ko courrier ba kay jàlle kooku moo di Baay Abib Njaay mbooti bara amaay mbootam baay point bi ku ko feeñal la Seydi Abib Njaay bilaay walaay may gërë naa barke bara amaay mbootam baay point ki ko feeñal kooku mooy Abib Njaay bilaay walaay may gërë naa mbooti bara amaay Habibullaay moo di soppe bi Yàlla bi yow de doo koy laaj ko min ka bilaay wax leen Sidi bara amaay Habibullaay moo di soppe bi Yàlla bi bu leen iñaan yéen
seeti leen ko laaj ko min ka barke bara amay sama waaja te waaja matul waay ne ko xalab dene seeti bara amay ko fi duga fay ka depart bugan yani bayga sama fayro amay kursu binta fay ko depart bugan yani fay bayga dora fayro amay dulu nakin barama kunu abdelay kon kamu sidi baramay baya daken di sikar wasa mulai nanti tutale ane baramay jërëjëf baya daken di sikar wasa sisi kholi mulai nanti tutale ane baramay maa ngi ci live bi ñi oote maa ngi ci live bi Seydi Adam yaay bilaay walaay may gërëm moti bara amma jërëjëf Thiam ni leen mina sama doom ji lii moom di nga yónnee Thiam addiye moom dinaa ko baat rek xam naa li mu bëgg dinaa ko jox yaag pa njàng ko moom war ngeen a yónnee ci jërëjëf Thiam yal na yàlla defal sa baat bi waaw sëriñ bi tam xarit foofu la lay fekk tam xarit waaw sama anniversaire bi xam nga kii la le 15 tam xarit fa la lay fekk foofu waaw yaakaar naa ko de tam xarit bi kañ la le 15 ban le 15 bii di ñëw le 15 juillet mooy sama anniversaire bi bëgg naa ko feete daayira fii de Kaymor bu saan laari fii na daayira laa lay may daayira laa lay may Kaymor waaw kon def ko le 15 bi ci journée anniversaire bi daayira damay ñëw Kaymor le 15 le 15 bi waaw léegi jàppal le 15 bi kon nag dégg ngeen ko yéen ñëpp ñu naa ku mënta ñëw invité naa la ku mënta ñëw dama yónnee addiye bu may jox ci Baye Thiam sama suuru anniversaire la ñi ne bitim réew ñi nekk Sénégal ñi nekk fu ñu mënta nekk le 15 sama suuru anniversaire le 15 juillet la ci kàttanu yàlla le 15 boobu jeex na dégg nga waaw maa koy si kat général day si de nag ba bu ci maye daal commencé leen yëgle kon commencé leen yëgle dinaa luyoo rajo bu baax laa yëgle waaw acca ñi war a yónnee xaalis nañ yónnee gaaw na cadeau yi ñëw ku ma joxul cadeau nag sama anniversaire bi dama lay mere de parce que anniversaire bi Baye Niass la anniversaire Baye Point la le 15 juillet incha allah jërëjëf Baye Thiam kontaan nañ bu baax donc Mina Barham mun nañoo dugg ci deuxième partie bi ñu tëjee foofu sant bu baax gërëm ànd ak nag di yëgal ñëpp nag suñ suuru anniversaire bi mu nekk samedi su ma juumul lundi la de le 15 du lundi tey la ñaata tey la lundi tey la 8 9 10 11 12 13 14 15 7 jours moo ci des kon kañ la lundi la sama anniversaire bi lundi la salli ala isnayni ramsatu kulli isnayni maa ngi ci invité ñëpp nag ñi nekk bitim réew ñi nekk Sénégal ñëpp maa ngi leen di invité fii laa koy defee ci bustaanul aarifina ci buntu kër gi Thiam Sakir moo koy sikar insha allahu rabbi maa ngi invité ñëpp waaye bàyyi maa ngi leen di invité yéen ñëpp waaw anniversaire bi moom léegi laa ciy taxaw bu soobee yàlla kontaan nañ bu baax gërëm nañ Mina Barham su ko defee mun nañoo dugg ci deuxième partie bi ndax am na ñoo xam ne moom la ñuy xaar mooy partie bi jëm ci wàllu lasraar هنيئا لإبراهيم لاح هلاله هلال بدا للناظرين جماله